الذي أنزل على عبده الكتاب والصلاة والسلام على من سبح في كفه تعامه سيدنا ونبينا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه النزباء برة الكرام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñongi muslu ci saytane ñongi muslu ci saytane mom mi nga xamne sabata ala babil jannah fi salasati mi'atil am deug la def ci buntu aljana ñetti temer ya ngir ñun rek ñun do adam ngeen def ku def lu reuy am lu reuy waye kenn du reuy ñay nak ci Allah ba ngeen jigéen ñi ngeen dëkk li jafe nga def ko yàlla la ko manloo yàlla moo la ko defloo mooy dem ba ci àll ba ku gis ñaay daw li ma ci jublu mais ngeen dëpp góor jigéen mag ndaw ngeen dëpp bu la la maye lu mayu say morom ci mbaaxam ak kattanam ak coobareem ngi lu am yàlla la. Léegi nag da ngay jël seetu te ku ci sa kar xar kanam li nga mën a gis sa xar kanam nag mooy ku def lu rëy am lu rëy li ma ci jublu rek mooy ngeen déglu rek mooy boo demee ci àll ba rëy ñeñ indi fees bi rek bu mu tax nga bañ caa lekk ngi def nga lu rëy. Li ma ci jublu mooy bés bi nga xam ne mooy bési tabaski dembu la te ak bu morsetee muy ñetti fan bés bu ne boo ci reyee xam baax muy fan yu doy wa wal fajiri wala yaalin asri fan yàlla bind yëpp fukki fan yii ñu nekk di jeex tey moo gën ci fan yàlla bind yëpp. Bési tabaski tombe aljumaren am lu sababoon tabaski am lu waral tabaski si julit ñi waaye ki nga xam ne moo taxaw ñetti téeméeri at muy iblis yàqal na ñu loolu lu ci ëpp ñun ñëpp. Boo xoolee 90% ñëpp iblis yàqal na leen li taxoon tabaski jóg indi leen mérit yàlla te mérit yàlla mooy dugal nit safa te tabaski jógoon pour ñu am àjjan waaye iblis bi taxaw ñetti téeméeri at ba génni aadama xawa dugg ci sunuy deret ak sunu xel ba yàqal ñu yoonu tabaski nim ñu ko yàqalee bu dee téeméeri nit ñetti nit dong ñoo ci rëcc muy ñan ñi nga xam ne yàlla may neen gudd fan ba talatu ñu bànneex boo xam ne nan mën a fo ci tabaski ak ñu mel ni yéen muy lu jafe ci àdduna bi surtout Sénégal bi boo génnee bitim réew yii amu fa waaye Sénégal nag li fi am seytaane kese yéen yàlla muccal leen ci moo tax ma ne ngeen déglu nag li ndawul ñoo ngi sant yàlla seytaane boobu nag balaa ñu koy xam rek ngay sukkulaat nga doo ko gis jaxran ñaar ngay gis jaxran muy seytaane iblis njobootam jaxran ak malaykal mawt nga xool ni say bot kenn du deete gisu leen xanaa nga am dimbal yàlla nga gis malaykal mawt te doo gis iblis waaye yomb jar naa bàyyi xel ñu ngi sant yàlla tamit moom mu caar asamaan mu taxaru lu waay gàtt gis xam ne asamaan si bokk la suñu baax yi wax dëgg neex yàlla tamit lii tax nga gëm dee dëkk rek xool leen asamaan si kañ la fi nekkoon lan moo ko fi def lan moo ko téye doy na ab waar tamit
de Julius Ntebe alayhi salatu wa salam mom mi nga xamné dé 99 law la ci jël benn bi la lu baye muy sukura té ku fekk ne ti dé té amul yeur ma nga yall dëgg nga xamné benn bobu la jall adina bi yépp muy sukura sakratul maut té sayyidna muhammad jël na juroom ñeent fukk ak juroom ñeent muy 99 benn bi lan sétalé xéet yonent bi té kenn du dé té jaaru ci kullu nafsin za'iqatil maut bakkan non la ko afana dina bobu dina dede dina ñam wax tanu de moy mit ñep de lu mu gaw gaw di nga nan ka wax xat mu jaar sa put bu sa put ko te ko moy de te setan ni fatelo la lu di tayal na ko yalla yi rek di tawat xalé dañ dem jaar bi gam ko ni mu ne fa di salaxi bo guti mu tet bala bor set mu daan bala ñaari fan mu de wa bu ko fekkon ci ngeel ga nak no rek tani barke dem ci tuwala gis na fa de bu gam ci ma tok di defar sobal tarateur am ñu joge dakar jaaris di di ñaar fukki junni joxe bala ñu leen di kërëm ba paré muy mu melni ku tayal ñu ne waaw may may febar ci de ñepp bu ko clinique jox mu de até gaaw na dé ko def ngeen lu reuy yeen ci ngeen yi fajar ak goor ñi ngeen goor ñi ci bokk xalé mak li tuti wu kon ñu ngi leen di nuyu ci turi alhaji mamadou bari na gamu yo xamné ay auto rang nañu seen gamu bi moko gën ci yam ni sura fa bi ñew na muy wa kiri nabi sallallahu alayhi wasallam ku leen gis bëgg leen té la tax nga dem aljana place bu ñu dem ñu la def fa bark kon cheikh muhammad hasana ijajaakum karimul faqr mu fu nabi sallallahu alayhi wasallam ku tegg bu ñaté da ngeen ko magal anjilu nasa manazilahum kenn ku ne wacce ko wacce waan cheikh aydara kenn du len jitt gen ak ñep yena jitt ñep ñu len di wacce seen wacce waay tant bi barkel na ris na ci batin ci tek sarak cheikh sabu aydara di len di ziyara ñu ci tek oustaz mohammedou lamine diouf sama do ak ñi ngeen andal ñep di nuyu daayira bi nga xam ne ñoom ñoo sos lii ci tudd alhaji mamadou alhaji sall xam nga jamono bi dafa xat xale bàyyi leen tabale ëpp du njaal waaye kon si xalifa bi si boppam boo xam alhaji sall dina ñëw fii ngir fu nit di mën a dem ci àddina ñëw fii moo ko gën ngir boo jógee ñu dina la yëm fukk faral la fukki bakkar defal la ko tiyaabu bu bëgga yitt si malaika yaa ci lu biir di camara comme camara bi te ku dee dina la tegal li nga doon dund ci adi bu dee ñaar yoon it ñu camara la ci lu neex yàlla yaakaar waaye kese bu ñoo nga du mooy wóoru di beral nuyoo yéen jigéen ñi def lii di leen di sàtt ci turi alhaji mamadou muy xalifa ak porte parole am muy cheikh sall defu leen lu ndaw lii mën naa aar réew mi yëpp fo yi fi neek caaxaan yi yëpp yàlla yërëm ñu jëgganu ngir lii xajul ci fajar te nag boo xoolee lu bëri dee nag ana sunu mag bu baax bi nga jabaram yaa ngi tëj lii dox diggante ndey ak doom tax doom yi doon ay baay jigéen yi tëj nan ko bàyyee xel muy dee te dee baag nit ñaa ngi dee rek façon nga dee in bu ne te taxul ñu arrière kon gàcc ngaa laama yéen jigéen ñi nga xam ne yéen a organisé gàmmu bii tuddee ko yonente bi alayhi salaatu wa salaam def ko nag ci bés boo xam ne moo gën ngeen def ko ci beneen bés ngir bés bii ni ci ëpp yëpp dañuy fokk dañuy ngen dañuy gitaar dañuy sabaru dañuy baal te dara taxoon tabaski jóg
jaamu gem boromam di jaamu yalla am ci ay natom mo indi tabaski moy ibrahima amna ñaar amna téméré atam ñaar amul do 120 ans jabaram am 90 ans amul do té muy khalilullah yalla diko natto rek muy ñaan doom rek ba yalla may ko doom muy isma'il alayhi salatu wassalam yalla bu dara teul do ba doom bi tegeer ba mu xam neexiti doom ni doom bes bes bu ne bu magge nga gëna xam neexiti doom ko ba mu jutto bes bu ne nga gëna xam neexiti doom ngir lire do wala kiyay ki dox di gaanu bu demé ba mala indi ndox nak da ngay xam jëriñu doom ba mu mala indi ndox yalla gëntu lo ko rek ko reyal sa doom ci jaamo ko inni ara fi manami an ajbahuka ci tenk ñu xalé yi nak bu commencé bu lu gam ma ngi sant dayra Ibrahima sonko muy jubé yow la fek ci micro dana la yalla fe Ibrahima jaa jara jef tok ku banne ku ko am ci sayyidna muhammad yaram alam na safar wala nga bëgg te ñi ci bamél yépp padra bi jeex bo len yé lan ngeen bëgg ñu dem aljana pour liggéey lu tax dem adina liggéey lu tax dem aljana ñepp bëggu ñu len lan bëgg dunda ñew ci adina dañuy wan é yeen tok adamay yeen nit ñi ñom ñu ngi gis ñu gisul len comme télévision way gor ko lu len way lu len yomb lool ci jafé ni moy def lu baax ay way alakhir amul jëf ay way jëf len way ay way jëf len way bala ngeen di ñew ñun ñi ñëw rek bala ñi yew rek dé dalu yalla ñe malaika yi dañ taxaw armée yi yépp lan ngeen gëna bëgg malaika bi dañ ko wax armée yi yépp ñepp xaak ci kaw da dalu wa ak na pour liggéey lu baax ci 10 minutes wala 20 minutes dala né loolu wala plan té ñun ñi dund xamuñ ci dara tam loolu du dina wat kon ñu ngi leen di gëreum daayra bi pa mamadou lamine diouf pa yow bi magi xalé ñu ngi leen di gëreum yeen ñepp li moy am solo mel na li ñu defoon lepp ci lu ñaaw ñew ngeen raxas ko mu set rafetal lu doon guitar ci côté yeb rafetal ngeen ko ba mu rafet ngeen raxas leen ba mu set dugal leen ci aljana ngi seen tante bi ngi tante bi kat fo rek lañ ci doon def guitar ngeen rek ak baal waaw kuy jaamu yalla ci doomam yalla neena rayal sa doom mu ne seytane ñetteli fan bi ci tey mu waat pour rey dooma ko am téméré ak ñaar fu amo doom mu o doom ji ne ko man yalla gënt lo dama pour ma rey la nga xol nit la comme ñu yalla ko bind bind liko yalla jaral mu ñu kon lan la lu yalla di jaral te aljana do nga tax nak yalla jaral ko te ñun ñepp bakk yeen nak ci aljana té nit la nak du malaika du dé yalla jëral ko pour mo lay bénn doom bi mu am am 120 ans amul doom ak doom lu mu neex li moy sababu tabaski tabaski du pour fo tabaski du pour chaahan du pour banex fét bu mu doon moy sant yalla ci lan waro lay reey suñu doom mu jox ñu xal ñu ko lay li rek moy fét Ibrahima ne dom ji dama gënt pour reey la am la ligal so borom kon jam la ñun dañ xalaat fofu ñun jam ya ragal yalla tax mu def lan la wax dom ji dom day dem ñaari way juroom dekk seen digal ëf ël ma tumaruna satajiduni insha Allah min sabirin sama bay li la yalla sant nga gem ko ngir mo la bind man bi nga jott na gem li nga wax reey ma te duma tali te duma xoo sama yaay waaw li jarul xam hakay am li dafa jara xam tamit dama ne tousur mag ñi jambar la baye ñu xalé ñoo deful dara parce que ku fi walé xaaliss tax ngay wax ci tara tax ngay wax ay jess ni tax ngay wax waxo réalité bo xamne gi yalla kep la ku nga am arca xolal do xolal jami yalla waye xolal soxna tamit setan ñew de ko soxna ci mono ko acca tok sa sa sama borom kena mala gina reey sama dom d'accord na te ba nga nopp yaay
doom mu ngi nobbu yaay waaye seytaan wax na ko yaay yéen jigéen ngeen bàyyi foofu xel bàyyi bàyyi xel ci Ibrahima doom yi bàyyi xel ci Ismaïl lii mooy tabaski mu dogg nag pour ray doomam muy Ibrahim alayhi salaatu wa salaam tabaarikallah lii mooy tabaski mooy sabab kon ñun jullit ñi war nañ koo xam tamit tabaarikallah mu indi doom ji pour rey ko seytaane ñëwaat ne ko yow nga dem ba am téeméer ak ñaar fukk amoo ndolom am benn doom ba gis ñaram di ko rey yàlla du sa mbokk ne mu jël xeex sànni ko mu daw ba juróom-ñaari yoon mooy sànni jamono képp ku bëgg say mbir barke da ngay déglu yàlla digal parce que boo xamul yàlla it mënoo koo digal taarifu ni xam ne anta bu dul mooy lam taarifu ni fa kay fa taa bu dul fokk it ñu jéemal laajte suñu diina taratara tamit fasalu ahla zikri in kuntum la taalamuuna képp ku am xel sànni woo sa yére ci mbedi mi boo demee amoo rey ki am lay mooy ki amatul xel rek di lekk ci mbedd mi def yaram bi ne boobu su la leen bu mu sànni ko wala muy lekk ñam yi baam kooku da nga am lay waaye ku am xel am 18 ans wala 15 ans si jigéen boo dee amoo la wax yaa jox la la xel ku mel ni oustaz ak nit ñi oustaz moo doom nit ñi mën nga faa dem laajte sa diine boo ko laajtewul ba dugg ba mel bu la laajee juróom-ñaar looy tontu si juróom-ñaar yoon parce que xama woon dara te bay yéqar yi nag yi ñu ngi leen di rey di leen di leen di lekk ci suñu ceeb ci suñu doom yi nuy ngënt ci tabaski yi dara waru leen waaw ñu di leen lekk di leen di soos ndax dara waru ah kay li ñu war mooy ñu laajte suñu diine dee bi dafa gaaw ku dee dafa gaaw de dafa gaaw de wa ma amru saati illa kallam xil basar aw ko axrab moo gën a gaaw xiba xib may sa bàyyi sikib moomit joa la tamit yëpp baa ko tombe si dégg la dee fu muy yëkkati ay bool di jox fala daanu di aw xolal ma lii tamit ba muy génn karam boo xamante day dee si dégg du dem ñun ñii xamuñu balaa borsi dafa gaaw de te nag al mawtu kafaali naadirin dee doy na avoir lii mooy sababu tabaski waaw bu ngeen defaloon lii def ngeen ndax lii dinañ ko ci xame xale yi est ce que dinañ xam lii jigéen yi est ce que dinañ xam lii te benn xale bu ko xam moo gën ay millions yoo saraxe ci yoon yàlla parce que xale boobu mun naa defar ay junni nit xoolal ñun xale yi tey ñun ñàkkee respect suñu wàccu ñàkk xam la tamit ñun ñoo ko def nag parce que nit ki tamit lu mu xamul xamu ko borom ker dafa war a gestu xam yàlla faratam jàngal ko soxnaam ñu jàngal ko seen doom wala ñu ut ku leen ko jàngal faratam mais léegi da ngay am doom jënd yére yu rafet jox mu lekk ba suur jox mu naan ngay yafal ni ku yu xar boo yafal pour leen di ko lekk te yow kii doo ko lekk doo ko lekk ñaar rek la la amal njëriñ mooy mu jub yéram la ci àddina nga dee mu di la ñaanal ba nga dem aljana mu dee dem aljana bu loolu amul perte nga jaloon ngay dutoo ngay defar yàpp bi rek bàyyi ruuxu te ruuxu bi la nii lakk ëllëg ruux bi mooy ba pour mu yéram la fonk la ruux bi mooy yàq iblis yàq ko pour mu saagara boo koy dem bañ fan lañ jëm maa ngi guddal te nga xale yi nan woyaat shérif yi nan wax nan ñaan conférence yi ñëw fi mooy Mamadou tamit ñaagul géleem xëjul ci waay kon naa yemal foofu daal da ko kontaan ci turi xalifa bi di sant waa Fadial yëpp ci turi El Hadj Sall porte parole di sant jigéen yi ami kontaan nañu njànko Diané ba kontaan nañu yéen ñi ñëwoon Madina yéen mag ñi kontaan nañu waaw waxtaan bi gudd na mais njëriñ rek laa ci soxla lii nag nañu mag di def ngeen defoon leneen am na ñoo xam ne duñ ñëw de loo xam ne boo ci nekkee boo jot lu lay bindal tiyaa boo